jaar yër ponk mujj suñuy xibaar. Jafalaay FM li ci yéenekaay li ci yéenekaay yi ak Seydina Ousmane Ndiaye. ahlan wa sahlan marhaban bikum tay la waa assemblée nationale li soobu ci mbojjum xeer muy bari kandang vox sovi nañu wooteem loi amnistie générale gi ñu nar a jëmmal ci réew mi tay la ci assemblée nationale woote la goo xamante ni dana bari coow dana bari tension yi dana bari calcul ñi di waa taxaw ak biir bu Serigne Moustapha ñoom itam nee nañu tay ji duñu ko wate noogi la ñuy jël ex-Pastef la kenn xamagul ba tay ji fan la ñu féetee wooteem loi d'amnistie générale gi journal vox nañu bu ñu mayul ñi di làng ak Yewwi Askan Wi moo leen nar a féewale le mandat yéenekaay nañu loi d'amnistie générale gi ñu nar a jëmmal tay ji ci assemblée nationale taxawaay ex-Pastef la kenn xàmmeegul Walfadjri yéenekaay yi ñoom kay radicalité la ñu woote ba ñëpp na waaw ñuy xëcc ci neutralité gi maanaam wane meng gi ak lu mën a xew lisi ko yéenekaay nañu wooteem loi d'amnistie générale gi nar nay féewale réew mi bu amee ñu ci ànd am na ñoo xam ne ànduñu ci waaye waa ex-Pastef moom kenn xamagul fu ñu ci féetee maanaam jamono ji dafa mel ni dañ leen sës ci miir bi ndax démbo commission de loi gi bi ñu koy càmbar waa ex-Pastef obstation la ñu watee Abba Mbaye ci journal Les Échos nee na mboolem député yi fare ci ñoom rek noogi la ñuy mayee jamono ji Macky Sall mi bëgg a yóbbu loi d'amnistie gi fële ci assemblée nationale ni ko Le Quotidien yéenekaay gisee moo di Macky Sall le seul contre tous maanaam mbiram yi mu nar a bëggal réew mi jamono ji dana ci wéet ba yegg ci lool Khalifa Ababacar Sall ci journal Révélation nee na moom loi d'amnistie gi da ko contre maanaam da koy dingat li ko waral moo di ñi faatu ci réew mi la ñu bëgg minimiser seen ak faatu ñàkk ko wette ndefel ko ba kenn du ko joxati cër ci jamono ji ñuy xiini mi na loi d'amnistie gi lan moo ciy taxawaay Ousmane Sonko le mandat xëy na di ñu fàttali ay kàddoom moom Ousmane Sonko nee na ñaanul dara laajul lenn ci kenn négocié wul ak kenn ci gàttal moom Ousmane Sonko nee na nekkul ci ay dil mais nag neexu tawax waaye journal Bés Bi nee na gaañi nekkuñu ci wii nekkuñu ci non nii wii nii noonu la ñu nekkee ñoom waa ex-Pastef ba tey jii seen taxawaay ci mbir mi moo jaaxal ñëpp Birame Souleye Diop daal ak ñi mu àndal démb ci commission de loi ga wii la ñu woo tey nag la ñu xamagul fan la ñuy féete ci wote yi ci jamono jógee taxaw bu Khalifa Sall ak ñii di waa PUR ñoom nee nañu noogi la ñu wote mu di mbir la moo xamante ni ñoom waa Làng ak Yewwi Askan Wi wuute nañu ci xelaat loi d'amnistie gi ngir jéggal ak féexal mboolem ko defoon jëye ci diggante 2021 gi ak 2024 gi Sud Quotidien nañu loi bi ñu war a yóbbu tey ji ci assemblée nationale député yi ñoo ci nar a jàkkaarloog seen responsabilité maanaam ñoo yore seen cëggal guy Le Témoin nañu en tout cas ñii di waaye Yewwi Askan Wi ñoom bokkuñu ci naawuwaay am nañu naaw jëm penku am nañu naaw jëm xarfu bu amee ñu ne loi bi duñu ko watee ex-Pastef ñoom ba tey ji xamaguñu fu ñu féetee li ci gën a yéeme L'Observateur bindu ko moo di weeru mars gi ñu war a wate amnistie générale gi moo di weeru mars boobee daanaka jéey yu bari yu xew ci réew mi ca la xewee ca la bakkan ñu bari lotee ca la magasin yu bari yàqu ca la nit ñu bari ñàkkee seen liggéey ñu nar cee wate loi boo xamante ni mooy fiixal ña ko def la si ne kay nañu en tout cas tey ji ci assemblée nationale dinañu amal plénière goo xamante ni loi d'amnistie gi tey la ñu ko jëmmal te gëndënd ak semaine lay doon neex benn naxadi benn dina jàll mbaamu taxaw photo bu ñuul ko boole ko sondel buy tàkk ca wet ga moom la journal Réveil xëy taf ci xëtam bu njëkk teg ci ne famille way faatu yi jamono ji ña ngay jooy seeni doom samedi juróom-ñeent fan ci weeru mars nee nañu dañuy organiser manifestation ngir ñaawlu loi d'amnistie gi ñu bëgg a tëgg ci réew mi ñi ci gën a jaaxle ci watam loi bi journal Point Actu nañu moo di waa ex-Pastef pont bu ñu tegle ci diggante marto ba namm ko dóoram maanaam seen taxawaay ci fi la kenn xamagul taxawaayu Bougane Gueye njiital gëm sa bopp moom leer Point Actu nañu kàddu yi mu yoroon démb moom la yor tey àndu ci tey ëllëg waxi noppi ak lu ci mën a xew réew mi ko rëjee nañu bu ñu mayul du jàll ndax ñi ko war a wote bariwuñ ñi ko nar a rejeté ñoo ëpp foofu ci ñu yëgloo góom Bougane Gueye daan ne njiital gëm sa bopp grand place nañu jamono ji mooy avocat wu meurtrier yi xewoon atum 2021 jàpp 2024 ñi ñi faatoon ñi ñi gaañoon ak ñi ki amee yàqu-yàqu la jamono ji Bougane Gueye soloon na leen robu d'avocat rapportu dialogue national gi ñu jébbaloon ci réew mi ba mu fas ko yéene jébbal ñi di waa conseil constitutionnel li ñu enquête yéene kay xëy di xibaar moo di dialogue boobee lañu ci tënkee ba dëxëñ ko déggoo ko ci amoon ca jam ñaajo lépp la waa conseil constitutionnel xewti tareet sandi bokk na ca datu élection ya mandat juróom-ñaari at bi ñoom waa conseil constitutionnel fa ñu ci féete woon laata dialogue bi ba tey jii foofee la ñu féete Le Quotidien yéene kay mel ni ko naan xanaa déggu leen ma jamono ji njiitéro Macky Sall dafa witti ay mbiram lu mu jël ba yëkkate ko ci kaw gaañi dañu ko koy bàyyee mu téel ko boppam maître Moussa Diama Diop mi fi tuddoon mbirum jamaa yi ne ñu ngi koy tàmbali exploité ci réew mi ba taxoon ñu téye ko ci kaso gi journal Libération xëy na duñu xibaar nañu bàyyi nañu ko bàyyi négandi ko ginnaaw ay weer yu ñu ko téye ba tere ko sax mu nekk candidat bàyyi nañu ko bàyyi féexal ci jamono jooje journal L'Info xëy na bind ne Total Gaz jamono ji andi na perturbation ci wàllum séddaleem gaz bi gaz manqué na ci réew mi te ba tey ji waa Total andi wuñu ci benn leeral nañu jeexale yéene kaay yi ak jëf ci réy bi nga xam ne douane bu poste Sucre Ayib def na ko L'Observateur moo ko bind ay def ko tu ñaaw te fii bëggoon dugal ci réew mi dorog bu bon bi toll na ci fukk ak benn kilo yamba yoo xamante ne dafa naroon dugg ci réew mi douane bu poste Sucre Ayib teg ci loxo teg loxo itam ña ko fi naroon dugal. jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye ci revue de presse bi yéen mbokk yëpp fi ñu jaaree yëkkati jotaayu xibaar yi sant leen gërëm leen mbokk yi fare woon ci déglu bi cant ngërëm ñeewal équipe rédaction bi jàppoon ci xibaar yi bu mu mën a yemb ak Nafissatou Gueye mi fare woon ci réalisation bi ba tey rédaction bi di leen diggaat dajee 15h ñetti waxtu ci digg bëccëg gi di ngeen am beneen jotaay boobu la yoon ci kàllaamay tubaab lay doon ngeen nar ca ànd ak Fatou Kiné Sow